waaye doomam ñu ma fi bàyyi naa leen di dundal. waaye ay doomam mi ngi fi. mu leen la yóbbu internal xam nga chaque weer tamit lu may daan fii moom la yow yëgoo leen. neuf voilà neuf. oui moom moo su regardé. neuf waaw neuf moo pour dire neuf. moo pour dire neuf. neuf gos. yàlla suñu xaw may nañ ko. boo ñëwee ci yàlla may la xamul rek. allez toi là bien. boo yéen doo nga. allez-y. man. non celui-là. da ngay mujjee n'est-ce pas. très vite je pars damay dem de. waaw ginnaaw bi ma sant yàlla jël si Mouhamed bi sant sama ñaar waat ñun ñëpp sama doom la ci daal. kii voilà. man seen Biram Yacine. ñoo ko bàyyi Sala Bigué bu lekkuma ngay naan. ñoom ñoom dañ leen di naan. d'accord. déedéet waxuma samay doom ñoom sama yeneen doom doomu jiir lay la. léegi man nag ni nga may gisee nii am naa juróom-benn jabar. juróom-benn yaa ngi. juróom-benn jabar juróom-benn. six ok. waaw juróom-benn jabar. c'est pas vrai. français. wallaahi billaahi li ma ngay wax dëgg la kii xamuma juróom-benn jabar la am. six ok. voilà. amu ko. léegi moo la doon moo la ñuy nopp sama jabar bi benn jabar awa bi am nañ ma ak moom 12 doom awa bi. 12 6 égale 17 ans. 17 ok. ñaareel bi am nañ 25 doom. 17 plus 25. Allah. attends. ñetteel bi yàlla daa dogal moom la 45. 45. ok. ñetteel bi am nañ comment dire sama am lu mu mujjee judd moom moo xëy def 8 doom. boo amee 50. 50. déplacé les gars. lépp sama fii la ma féete. léegi gis nga ni nga may gisee nii dama koo lem. waaye Biram dimbali ma waay yow. waaw man am naa benn ñaar ñett ñeent juróom-benn juróom-ñaar juróom-ñett juróom-ñeent fukk ak benn fukk ak ñaar fukk ak ñett 13 gos. mais yéen sën ah yaa ngi nekk xale ba léegi. waaw yow ñun suñu njur maa njurum léegi day bokk. daa raison. C'est ça qu'on appelle la surpopularisation. maanaam da ngeen di jur lu bare. macha allah. moo tax xool leen da ngeen gis chômage bi dafa bare. nit ñi bari nañ ne liggéey bi bare. yow wul ma man sama kër moom ay affaire chômage nit ñaa ko faa toog. waaw sama jabar chômage ça veut dire que maanaam comme ça sax yi nga xamante ne dañoo liggéey ba dem ba toll koo xamante ne amatuñu liggéey. waaw chômage bi bari na. jeunes yi bari nañ léegi mënatuñu liggéey. dëgg la waaw du leen lu dul jur gu bari gi. mais léegi on a trouvé une solution à faire. dañoo ay garab yoo xamante ne dañ koy jël bu ko defee loolu dafay wàññi jur gi. loolu dafay wàññi xale yi ñu bare parce que da ngeen dugg ci benn kër gi ko ay. waaw jox ñu ba pare jox ñu war a jox ba pare nga jox ñu ñu war a jox ba pare. après léegi doom yi ñu xool ñu koy wàññi. waaw non garab yi daa leen di jox bu ko defee. man nga am ci xaalis yow 100 000 yow presque yow matal nga 1 million. jërëjëf loolu laa ci bëggoon loolu waa ma produit. léegi balaa loolu dañ leen di jox ci garab yi bu ñu leen joxee garab yi ba pare bu ngeen ko joxee ñooñu bu ñu deewee. seen fois bu ñu ñëwee dañuy indi xaalis bi ndax jur gi dafa baax yow mii sa tuuti yaay bi jur rek ngay def. sa bàyyi ma dàq jur booy. nga wax ko nag. sa bàyyi ma dàq jur booy.